Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mardi 22 août waa yeewi askan wi jamono yi rek ñoom ña nga dem fële ca diwaanu Touba Mbacké xalifa général bii di Serigne Mountakha Mbacké daal di leen recevoir fii ñuy wax ak yéen nii kon rek bi nga xamee ne Ousmane Sonko mi ci hôpital bi def ab grève de la faim boo xamee ne rek tey jii la toll ci 24 jours yoo xam ne koo koy de Ousmane Sonko dakkalu ko benn yoon rek ngir àqam ak yelleefam buñ ko xañ ñii di coalition yeewi askan bi nag ña nga foofu rek ngir rek jàmmarloo ak ki nga xam ne rek mooy xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké rek daal di fësal seenu naqar rek daal di koy yeggee ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha ngir rek li nga xam ne moom la Ousmane Sonko di dund jamono yi mu doon lu métti loo xam ne ñoom ñooñee daal saa su ne rek ña ngay xataraayu rek ngir rek ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu daal di koy libéré waaye fii ñuy wax ak yéen nii kon daal ña nga ca Touba daal di toog ak Serigne Mountakha Mbacké fii ñuy wax ak yéen nii bu ñu fa jógee nag ñoom ñooñu di coalition yeewi askan bi dinañu xamal askan bi rek kàddu ya nga xamee ne jëlee nañ ko foofu ca Touba Mbacké ñoom waa coalition yeewi askan wi